todo, ¿eh? No me lo pongo en el surprise, man. ¿Cómo lo Santa? Ay, ya, ¿cómo da lo número de? Mangi talk fi man Kennedy, dice Santa. Mane ba mo duga wan legal ne. Suma de wasu ngem ba mo lek. Ah, you so sweet. Man ma Santa yala. Am jikar bu melni yow. Man ma wara Santa yala. Bima yala me malaika bu melni yow. Ko xamne daf ma no bay joy. Way nak next time ñaan na la ngir yala. Dama bëgg rek nga bayal ma toga bi. Xam nga nit ñi ma ñëmé ma sen wax bala ñoo door di wax yo xamné duma né yan nit bi vi baay di xalaat nit ñi gis nga nit ñi légui so leen topé dañ la indi nahar sa négu sey du neex nga am loy xalaat sa su ne affaire bi mana yow la ñu ñoo dikal ci neeg ñoy sey ya nga understand té nit boy sey am mom da nga wara di malanté mom vi do suma mbi daal suma jabar nga yo do démé liggéey da nga sona dangi bala nga ñoo gudi kon dama shelf is mo wara tofi di set antel rek ne dama haar nga ñoo togal ma dafa nice ma duga wañ xam nga togal lu ne nit ñi suñ ko yegge sax what suma jabar nga xana dag nañ ko wa so lañ ko waxe sax what suma jabar nga dama la wara togal momadou lamine touré baaxa dal ma wana la ko de xolal ni nga yuho suma tour momadou lamine touré melni bu imam bi don hutba suma tour bi suma bi nofa bi ya togal fenen ko lay wala ya don jotali hay yeglo ko won fofu la togon ci diga yow ngeen no baté am nga ni ñi wala lu ma ndo la ndi wa xama kaw da nga bëgg wax lu yow la deug yow rek la jowli nexul ba nexul vivi do sen morom kumu nexul topal fele kumu nexul jalal nele sama xol bi yow ya ci ne ndax sa bax ñepp ñoko sédé vivi gal je deug ya ka bari fem wo de Ah, that is so sweet. Yo, small amount of fumaji. Man, nak fun lai jam. I love you so much. Namo no bay joy. Hola ni matahari ruju na sukare fengi nefsis ko mom tai ruju kada. Grout. Ah, yonga jikare bibi. Che? Got that. Was good. Okay. Yeah. Namo yala na ko mom chika. Oya baka. Yo danga min chiko bubon. Nga ma oye le class des ko no muñu las mo yo hanga man mayka ñaan na la ngir yaala bu ma def ni dama ñew fi sa petit pour nga mel ro ma tay bu ma defal tu ba ja ki su la degi fu dembele ma legi na dama oye ma kenen sa jangay mu defal ma su dem lo ma yaro wax na dama digal ngo ba pare bu ma oye class les dama nga nduru ko class les uy ma nak man may xale bi rek le mak yaay ma len tere nelaw ba pare yow mom war nga ubi ligi yow jikka sax mo lo ko mag bu am ni yow jeukar sax munu loko am man mom la mama mo defuma ko tab bint gis nga li motax duma de ñew sa boutique bi fi ni ya ngay gis man bu ko ma yabate wala sa li taxaw ba cha waye yen li la la sala na bu duma fi tok nak ngay tuta nak aja suma kam xana dégg loolu mu wax yow ku ama waxaaya ku sonna waxaayow gis nga nab man duma sala duma sama dama di sama dama di sama gis nga yow nag nab man dama di sam dama di sama afo e wosu am no xam nga dama sama dama sama after la mom dama sama yeah duma sama gis nga yow nag nab duma sama yow ku sonna waxaayow yow ku sonna waxaayow duma sama wa sax la duma sama gis nga xam nga landat nab dama outi sama yeah na deg lo lim wax jël ko fofu ah deg lo lu wax na yow ku soxla waxaya ku ama waxaya gis nga nak nab man duma samas dama outi sama man duma sama rom de bay ñu la fi mo morom amu fi ba nga deme ba bokka sa rakay ben demu kay nga wara xam fi mo morom amu fi gis nga man bintu man dama dem parce que man suma fi toge na fi def lo xamne man ki duma morom da nga ro ye demal gatte la amé ba sa xari bi jekaram ma fum nekane te outi sa mos nabu man nga wax lol man nga
Aja. Dangaro sure. Yo yela sabare ngale. Yelo lofi. Fi mo yelo lofi. Yati ala ame fune kani. Mangala. Yo bintu mangala. Ngai groups of kumuna fenkini. Nala one, Nanda, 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 Nan